gis Cheikh Mouhamadoul Mountakha am benn bokku taalibe bu ñu dëndal fii nii sëñ bi ñu ngi lay nuyu. bismillah a'uuzu billah inna waliyallahi wa ma tawfiqiya illa billah barke borom Touba. tur bi naka la. maam Thierno Ndiaye Maraxib. Maraxib bu jógee fan. Touba Guédé Bousso. Touba Guédé. waaw. tey nga xëyee Touba wala. incha allah bëkk démb laa fi ñëw na maa ngi woon Sow waaye Guédé Bousso laa dëkk. waaw lii moo ma indi nii. waaw nga jóge Touba. ñëw ba fii. fekk fii waa Ndakaaru. ñu am gan bu toll ni xalif général de Mouride. ana lan ngam ñu mën a wax. waaw lii li mu jëmmal rek. mooy suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyul Mustafa tajtahidu loolu rek lay jëmmal. Sëñ Touba moo ñaanoon yàlla boromam. mu wutal ko ay sët yoo xam ne lépp lu mu daan def ci yéen ñooñ loolu mooy sëñ Muntaxa mi tey rek. isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa zabota boo xalaatee ñetti guddi Ndakaaru yi rek bis bu sëñ Muntaxa ne cëpp ci dëkk bi sa xel ca loola rek lay dem. li ci gën a doy waar nag mooy tey jii guddig bi gis nga sëñ Muntaxa ñëw ci dëkk bi mu fanaanee taw loolu day wane ne yërmande sëñ Muntaxa ji rek suñ borom firndeel na ko ci bëti jaam ñi ku bëgg ak ku bañ ku nangu ak ku gisut comme ni muy jant bi loolu suñ borom leeralal na ko lool. kon maanaam al muntaxal basir mooy mbégte moo xamante ne ba ilaa yow mi diini nii lay murid yi bégee ba àjjana waaw qu'est-ce que ça veut dire le mot mouridisme nag moo mata laaj ba pare balaa ñuy sori ci wax ji murid mooy anna muridullah képp ko nam ma jëm ci yàlla sun borom am murid nga soo ko xamee ak soo ko xamul nag am murid nga sëñ Muntaxa nag loolu lay firndeel loolu lay jëmmal loolu lay gën a dëggal ñetteel ba mooy bëgg na noo dimbali nun jaam ñi ndax gis nga fi jamono toll nit ñi ngi rayante comme ay weñ ñi ngi rayante comme ay lu kenn xamul waaye boo demee ci axiru samaan la sëñ Tuubaa waxoon daa mel ne tay la taaxiru alim wa taqdimu jaahil nee na bis bu ngeen doxee ba gis ñu fekk ñu xamul dara ñu teg leen ci kaw kanami ñi xam dara boobaa haasa zamanu fi axbahi samaan dugg ngeen ci jamono ji gën a bon ci ay jamono boobaa nag samunu sullooti wa samunu sukkooti na ngeen noppi te ngeen beru sëñ Muntaxa loolu la ñuy jàngal si loolu la ñuy wax képp koo xam ne am nga dara cër ci suñu borom war ngaa xam ne sëñ Muntaxa mi kiimaanu yàlla suñu borom la koo xam ne sëñ Tuubaa ko fàggandikul boppam nag loolu moom na leer jullit ñëpp waxuma la murit na leer musulman yëpp adduna wër nga à travers dans le monde des musulmans na leer ñëpp sëñ Muntaxa loolu moo ko fii di te incha allahu taala ku raxas sab xol ba mu set wecc da nga duy say ndab ba mu fees te da nga jariñu di nga jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah du jeexal du xaajal moo fi ne tey moo fi nekk suba billahi moo fi nekk tey moo fi nekk suba waaw boo wax bala nga xam si maamul wara asri la dallahi fi yëddi nee na nasug mbindaa fan yi sun borom jël na ko teg ko ci sama loxo li lay gën a xam ne moom suba malaka nii dunyaa wa oxra samadu Sëñ Tuubaa ne yàllaa ko moom loo àllaaxira moom loo ko adduna moom loo ko alxuraan tam lii kan yedduum sax la ca wax moom ko sax dakk yett yi ma la wax yëpp Sëñ Tuubaa ko moom ku mu neex nag nga dégg ku mu neex yaa xam waaye lii ma la wax waxi Sëñ Tuubaa la te loolooy li leer Sëñ Tuubaa rus nañ koo waxal lu mu waxut jombale nañ ko suñu bopp ñun barke Seydina Jaalibatu Maraaxib waaw noo ngi ñaanal suñu wasila nag Serigne Fallou Ndiaye Abdoul Wudoot di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te di ko wéral barke Serigne Dello Hassane Ndiaye ñu ngi koy ñaan kontaan nañ ajib du'aayi salli wa sallim ala al-mukallim wa durriyaasim wa sunwiyaayi على الرسول باب الوصول لنيل سولي أغمار عيني صلي دواما وسي السلاما واشكر خلاما وبنائي يا سل إرادة يا سل إفادة على السعادة لبيعتنائي خني اعتداء سدني اعتداء سدني اقتداء بلا عناي سفي اغتفائي بلا جفائي طيب عسائي طيب قدائي يا سل وجودي كل بجودي واجعل وجودي فوق الأداء هب لي ودادا خل المرادا يا من أفادا بلا كرائي هب لي برورا خني الخرورا حبدا سرورا لكل رائي واذكر كلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امترائي سدل لساني نوير جناني سفي أماني وسد برائي سانسان تديرا لقط ميرا فلتكفي جورا لمن يرائي
أنقذني يا لي من الضلال وبالعلال خلي السراي قني عتابا خل الكتابا واقبل متابا يا سسترائي يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي صلي وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء كافأني من ماله كفا أعد بمال خيري ساق كل من جعت أكرمني بقل هو الله الأحد ربي ولم يكن له كفا أحد ناجاني الله مكرم السمد تناديا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رجل سرم أسأل كونته القصيدة خارعة لعادة المفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم ولتقبس الكلام من على خارج الأروف بما يفوق سن من معروف لناس من الغروف خلد الربا يا من كفى أنس الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسلسل الخلا Diagne ñing xanaa na fan nga bàyyi ko ñëw ma sax comme kontaante am nañ si mbégte lool nga xam ne yoon murid moom murid ñetti xaaj murid saadix dafa am murid ak marid murid saadix boo gisee dëgg mooy koo xam ne li muy def am na si fulla lool ba xam si ko gis naw ko kooku murid saadix dëggal murid mooy koo xam ne mi ngi roy si murid saadix bi ba xam si moom murid saadix li muy def ne si mën a jël as tuuti di si jël di si barkeelu comme di ko jëmale si jëmmam ba nga xam ne si koo gis naka teg murid saadix te lu murid saadix marid moom mooy tey mu def jukkee boo xam si dañuy gis ëllëgee mu defaat leneen loo xam si doo comprendre kooku mu am marid ndax Sëñ Tuubaa da wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xaraani ahmadu maa ngi dem yes la sunnal Muhammad ndax Cheikh Moussa Ka da ko wax képp kuy jullit war a jug jaajëfal xaddim mi nu may xel mu del mi tax ku ne jug wax mbiram te kenn du ko roy nee na diine dañ ko daan nëbbu ak laqatoo ko bañ ku la rey sëñ bi ñëw na maay na ma dal diine maa ko fi sowe tey kon diine yi Sëñ Tuubaa moo ko sowe kon dañuy gën a amaat mbégte ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak ñi nekk ci ginnaawam murid sadix ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu si Sëriñ Tuubaa rek suñu borom yàggale fi kattan la may la tawfiix si barke Cheikh Mouhamadou Bamba. jërëjëf yaa kontaan nañ bu baax. maa ngi gën a kontaan waaw jërëjëf. ok salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan ci nganuk sëñ Muntaxa gi yàlla def na julli nañ àjjuma ji ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla lépp lu fi ñaan yàlla suñu borom nangul ñu ko dañ fekk ko at yu bëree bëri dañuy nag laaj mbokki taalibe yi naka lañ dundee ngan gi maak sama mbokk yi ma àndal ñu topp taalibe yi ku ci nekk ñu laaj la nganuk sëñ Muntaxa gi noo ko gisee noo ko dundee bisimilah nañ leen dem ñoo laaj sama xarit bisimilah waaw bisimilah sëñ bi nga def maa ngi si jàmm voilà naka liggéey bi alhamdulilah barikàllah bisimilah kaay bisimilah kaay salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax nganu sëñ Muntaxa gi sëñ bi noo ko dundee waaw ngan gi neex na am na solo baax na ci diine baax na ci taalibe yi baax na ci dëkk bi ndax jàkkaarloog moom mu lay ñaanal dana wàcce lu bëri defar lu bëri incha allah macha allah. waaw jërëjëf waay jërëjëf. tur bi bisimilah sëñ bi na nga def. waaw sëñ bi noo tudd. man Cheikh Ibrahima Fall laa tudd. Akassa ñu ngi lay siyaar baax Cheikh Ibra. ñu ngi leen di siyaare sëñ bi baax nganuk sëñ Muntaxa gi noo ko dundee. waay xanaa xool bu sedd guy. alhamdulilah di santaat yàlla bu baax. alhamdulilah lii la xew day
képp ku bëgg lislaam sa xol sedd na ku bëgg lu baax sa xel dal na ñëpp seen xel sedd na seen xol sedd na lii daal surtout nag ñun Kantaakoon yi nga xam ni ñun ñooy waa kër Serigne Saliou Ndigal ñun ñoo ci ëpp ndam ñoo ci ëpp sax waay sama waa ji sama xol sedd na koy ñëpp bég nañu lépp lu fi ñaan yàlla ñu sa waay amiin waay at yéen tam yàlla na ngeen yéen journaliste yi yàlla na ngeen fekk déwén barke Serigne fi mu toll nii sëñ Mountakha mooy génn sëñ bi mooy génn waaw sëñ bi génn waaw bisimilah léegi ñu teewlu tuuti sëñ bi génn ñu mën a def ziar bi jëwriñ Mbacke yu fay nee na sëñ bi dina génn ci bisimilah fi mu toll nii sëñ bee waaj a génn sëñ Mountakha jëwriñ Mbacke yu fay joxe na ndigal nee na sëñ baa ngi génn ci kanamu jumaa ji ku bëgg a ziar na nga ko fekk foofu ziar waaw ñu def ndànk-ndànk góor ñi féete fii jigéen ñi féete fee kenn bañ actuellement ni liggéey bi sax day xaw a jafe ndax nit ñi waaw lépp xéwal la jërëjëf Serigne Touba sëñ bi na nga def sëñ bi na ngeen def bisimilah kaay leen ndànk salaamaaleykum sama baay na nga def tur bi naka la bappa man de Soy bu Joxaane laa tudd sëñ Soy bu Joxaane moom ñu ngi lay siyaar wér waaw dina laaj ngan sëñ Mountakha gi noo ko dunde sama baay ngan gi de ni ko Sénégal gépp dunde rek laa ko dunde ni ko jullit yi dunde ak képp ku di ab sénégalais ni nga ko dunde noonu rek laa ko dunde alhamdulilah muy xéewal ak jàmm ak yiw woo xam ne suñu borom da koo dotti ci réew mi te dutu dañ ba faw nag muy loo xam ne namoon nañ ko yàlla indil na ko fii mu fees dell ak mbégte fees dell ak aw yiw fees dell ak ay ngëneel yoo xam ne ma ngi ko toppe ca way juróom wu tedd ba Cheikh Mamadou Bassir ma ngi ko toppe ca Xaadimu Rasuul ànd ak moom fees dell di aw yiw ak leer di ñaan mu yàgg fi lool Mbàkke tan yàgg fi ak moom te nu am ngërëmam lépp loo xam ne ma ngi ko sopp bëgg ko yàlla nañ sax ca loola ba keroog nuy faatu lépp loo xam ne xemeemu ko bëgg ko loola yàlla nañ ci yàlla loola yàlla buñ ko gis nu ngi koy ñaanal di ñaanal junit yëpp di ñaanal taalibe yëpp di ñaanal réew mépp yoon wii yàlla na ngëneel ci Sénégal yoon wii yàlla na yoonu yiw ak yoonu jàmm ak yoonu xiiwal woo xam ne nawet bu barkeel bu teel lool te lépp bari te lépp barkeel tey njëriñu réew mi yàlla ko ci yàlla def yàlla guddal fan wi jërëjëf léegi su ko defee sëñ Mountakha léegi mu génn bu génnee ñu xool fu ñu ko mën a ziyaare ñu ngi lay siyaar wér a wér Serigne Saliou Ndigal Thioune Serigne Saliou Ndigal Thioune ñu ngi lay siyaar ak sa waa Cantaakoon ñu ngi leen di siyaar wér a wér sëñ bi nganuk sëñ Mountakha gi noo ko dundee noo jàngatee ajjumay tey ji waa xanaa di santaat suñu borom tey bég lool ci ndam lii nga xam ni sëñ Touba moom la amati muy madda ilay yamadada lu yuxlidu fa tawbati nafsu wa tawba xaladu madda ilay yalwaas yu mun faridu nay leen bii fi abadin an faridu sëñ Touba mbiram la nga xam ni ñun génération yi fekke wuñ ko woon mooy koroog bii nga xam ni am na ñaari fan yi ndakaaru moom sëñ Touba muy ñaari guddi ndakaaru su ma ko xalaatee damay bëgg a dellu siwaat waaw kon lëggéeyal suñu borom wéet ak suñu borom jox léppam boromam ba jaral ko jóge fii dem Mayomba am fa juróom-ñaari at ak ay weer dellu siwaat fii ñëwaat añ boobee moom rek la di añ ba àjjana rek noonu ko sëñ Mountakha waxee daal ba àjjana waaye nag ñun Cantaakoon buñ fi teewee faaw ñu suñu xel dem ci Cheikh Béthio faaw suñu xel dem ci sëñ Béthio ndax Cheikh bi bi ñu teg xeer bi sëñ Saliou moo joxe ndigal ni na sëñ Béthio berne mbooloo mi moo tax tey ñun suñu taxawaay ànd ko sëñ Saliou Thioune berne nañ mbooloo mi yëpp ay waañ la ñu def fi yëpp bu kenn ñibbi na ñëpp xewlu danañ fa dem li ñu def ci ay waañ ëpp na ay junniy mbana yoo xam ne teg nañ ko muy ay añ ak ay reer kon nag man damaa bokk ci jëwriñam yi nga xam ni dañoo ànd ak sëriñ bi dar ko ñëw ci protocole bi kon noo ngi leen di siyaare di wax rek yoonu murit day gën a neex di gën di baax ba àjjana rek jërëjëf waay ñëpp na ci mbég rek barke sëriñ Sall léegi bu ko defee ñu barkeel ñu xaar tuuti sëñ bi génn
mbooloo mi tax moo sax am liggéey bu jaar yoon. sant sëñ Bamba rek barke borom Touba. Sëñ Touba la waaw mbooloo mi tax ñoo gis di baax sëñ bi waaye lépp sëñ Touba la Ani